Pape, la situation elle est alarmante. te buñ si jógul dinañu ëpp loxo le message qu'on lance nañ ñu ko delloo si ñun ñu faj ko ñun on préfère sax nañ ñu indil ñëpp ci buntu kër gi nañu indil l'armée nañu indil les forces de l'ordre GIGN genre nañu indil ñëpp nañ ñu ko tegal mais nañ ñu delloo si Ousmane ci suñu loxo ñun ñu faj ko moo dal suñu xel parce que Ousmane nekk réanimation ñun njabootam amuñu droit gis ko lu dul mardi ak vendredi on est vendredi Pape ku ñu wax ne Ousmane dina dese bakkan fii subhanallah ñaanuñu ko yàlla mais on sait pas xamuñu foofu lañ toll on demande tout simplement nañ ñu delloo si Ousmane biir këram loolu kese la ñuy ñaan on ne demande rien d'autre les détenus yi fa nekk tamit nekk réanimation nekk ci pavillon yi nañ leen génnee dem jox leen seen waajur yi seen parents yi seen jabar yi ñu faj leen mais ñun nañ ñu delloo si Ousmane politique jaru ko àdduna jaru ko nous on a juste besoin de retrouver Ousmane en vie entouré de sa famille loolu la ñu bëgg mais buñ ko deful nii ah yàlla baax na